sóoraale ëllëg application bii di Kpay ngir jot xaalis yónnee xaalis fay say facture fay lu la neex yónnee ku la neex moo leen di may seen revue de presse. li gën a fës ci yëglekaay yi dañu ci ànd ak Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca ci jàkkaarloo mag Mamadou Ibra Kane moom Ismaïla Madior Fall jëriñ gu ñu dégg wàllum justice yoon ci Sénégal ci ponk yu bëri wax na ci mbirum Karim Wade Khalifa Sall jëm ci amnistie bi ci Aminata Touré ak ci coowal ñetteelu mandat gi jollu ci Sénégal bés bi la journée Ismaïla Madior Fall kay daanaka bàyyiwul dara ndaxte ñëw na ci loi d'amnistie générale bi nga xam ne saawu anto ginnaaw Khalifa Sall Karim Wade du bàyyi ginnaaw Ousmane Sonko du bàyyi ginnaaw Barthélémy Dias Sitor Ndour ba ci Baldé moom jëwni gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal wax na tam ci modification loi électorale bi ndaxte nekk na mbir moo xam ne kenn mëne si ko bàyyi côté Ismaïla Madior Fall ne Aminata Touré Mimi mën na ñàkk poste député bu dee dafa continuer ni muy doxalee ni ak coalition Benno Bokk Yaakaar yéegle kaay groupe immédiat bi ne vote budget 2023 gi nag moo nekk test wu njëkk diggante Benno ak waa Yewwi Sud Quotidien Ismaïla Madior Fall mi ngi nii Fall ma réeroon feeñ na ndax wax na ci ak yeleefu Khalifa Sall ak Karim Wade ci jàkkaarloo ak Mamadou Ibra Kane Ismaïla Madior Fall ni état bu Sénégal ma ngay liggéey ci ñaari kaay di kaawu Khalifa Sall ak Karim Wade ngir xool dëgg ndax dañ leen di yeesal ci code électoral bi am bokk dañ leen di may amnistie ñu moom seen bopp yëgle kaay bi ne Ismaïla Madior Fall kay tontu na waa PDS yi naan bëgguñu amnistie la ñu bëgg moo ñu xool bu baax procès bu Karim Wade yim na Abdoulaye Wade Ismaïla Madior Fall ne projet bi nag mën na am de waaye nag daani mën na gën a tar gën a sax sàpp ci ko Karim Wade doxalu na Aminata Touré ci Assemblée nationale Ismaïla Madior Fall ni moom premier ministre bu Sénégal ba woon bu dee mu ngi continuer taxawaayam bi mën nañ ko dàq ci Assemblée nationale ndaxte Ismaïla Madior Fall nee na mënoon na yow da nga bokk ci ab kuréel ba noppi te kuréel wi lépp lu mu samp war ca doxal nga ne du ci dal waaye yëgle kaay bi nee na fee kàddu di dalee moom Ismaïla Madior Fall ak i kàddu Aminata Touré fu muy jibee daanaka benn la ndaxte moom premier ministre bu Sénégal bu woon nee na bu dee Macky Sall daa samp ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal na ko leer ni bu ay bakkan rotee ci réew mi ci kanamu CPI lañ koy yóbbu te nag du ci wéet ndax mook Ismaïla Madior Fall ñooy ànd problème yaa ngi démarré de Aminata Touré mi ne déggoo ma de lu ñu nangu mukk di fi amoon 2012 ci jamono Abdoulaye Wade ba fukki bakkan ak benn rot ci te bu dee ñetteelu mandat moom Macky Sall dëgër na bopp ba samp ko na ko leer ni moom Ismaïla Madior Fall yëpp ci kanamu CPI la ñu jëm réew mi quotidien Ismaïla Madior Fall kay léegi waxtul déedéet ci coowal ñetteelu mandat bi ndaxte nee na ci lii quotidien président Macky Sall rek moo ci mën a tontu docteur Abdourahmane Diouf ci yëglekaay bi ne na gaa yi am tuuti sax yërmande ci droit constitutionnel bu Sénégal moom jëwni gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall ci lii quotidien Aminata Touré bu dee nag day wóyal ak taxawaay bi mu amee ci diggam ak Benno Bokk Yaakaar bu ñu ko dàqee ci Assemblée nationale bu mu betti kenn député woon di Alioune Souaré ne même bu dee dañ laa élire ci coalition boo fa teggee sa ndombal tànk sa mandat député doo ko ñàkk maanaam ci ko gàttal Aminata Touré tey ji bu génnoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar day des di nekk député ci Assemblée nationale laas ne Ismaïla Madior Fall kay bàyyi na morceau bi ba noppi joxoon yoon yu ñu war a jaar ci mbirum Karim Wade Khalifa Sall ak Aminata Touré ci la tribune ne Ismaïla Madior Fall kay li mu war a wax dëgg du lool li mu war a wax kay mooy ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall ndaxte moom Aminata Touré nee na leer ci boobu askanu Sénégal gépp Macky Sall amul majorité ci Assemblée nationale ba mën a indi jubante ci constitution bu Sénégal ngir def ñetteelu mandat bu Sénégal Aminata Touré yamu ca ndaxte nee na nag bu dee loolu gars yi dëggal nañ ko ngir def ñetteelu mandat ci boobu réew Sénégal Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall yëpp ci kanamu CPI la ñu jëm yéeglekaay yëpp diggaat ci bësub sangu-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam Le Soleil ne guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp lañ ko màggale ci Sénégal te ca Tiwaawoon xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour sàkku na ci askanu Sénégal gépp ñu delluwaat sunu borom te tënku ci digalu Maodo yi bu nu bëggee société bu ñoŋ yéeglekaay bi ne xalif bi kay woote na te bëgg-bëggam nag mooy saaga ci réseaux sociaux yi kaddu yi ñaga si saagante yi ak xeex ba ci Assemblée nationale lépp dakk ca Kaolack Le Soleil ne Cheikh Maye Niass tam woon askanu Sénégal gépp ngir ñu delluwaat ci suuf si mbay ngir koom-koom Sénégal mën a suqaliku les économistes Serigne Babacar Sy Mansour koy fukki digalee teg ci table gi ngir penc mu ñoŋ ak société bu jëm kanam 24 heures ne muy Tiwaawoon di Medina Baye ñoom ñaar ñëpp xal lañu yoon wi ngir jàmm sax dàq ci Sénégal laas ne Serigne Babacar Sy Mansour koy xutba dëgg la def jëmale ci l'opposition bu Sénégal ak ñu groupe Sénégal ak askanu Sénégal gépp ndaxte moom xalif bi sàkku na xeex ya ci assemblée mu dakk saaga yi ci réseaux sociaux yi mu dakk waaye tamit ñu defar sunu jikko ñun ñëpp force bi ne Serigne Babacar Sy Mansour koy ay kaddu yu saf sàpp la yëkkati teg ci kaw table gi jaglal ko askanu Sénégal gépp ba ci woy politique yi ndax l'opposition bu Sénégal ak groupe Sénégal ñoom ñaar ñëpp dasuñ ca gannaaw ndaxte xalif bi nee na réew maa ngay dikk di sooba ci crise de valeur boo xam ne kenn mënu la ko nettali te état bu Sénégal nag la ko war a dëgg mooy taxaw sunu doom yi gunge leen jox leen njàng mu ñoŋ ngir réew mi jëm kanam l'observateur ne Serigne Babacar Sy Mansour kay nee na bëgg-bëggam dëgg mooy juróom benn fukki at yi nga xam ne coow laa ngi ne kur loolu la bëgg mu dakk yéegle kaay bi ne Serigne Babacar Sy Mansour kay yemul ci loolu rek ndaxte wax na ci yorinu réew mi du wax ci diggante Serigne Seck taalibe yi Serigne Moustapha Sy ci la Quotidien ne gaañaa ngay manœuvrer loolu ngir jëm sama
sama kaw les économies Serigne Moustapha Sy kay nee na ay complot yu bëri la état bu Sénégal teg jëmale ci moom te loolu yemul rek ci Sénégal ndaxte ñëw na ci passeport am bi ca Maroc ak ci enlèvement bi mu ne état bu Sénégal ci la nekkoon ca Mauritanie ak ca Gambie laata muy ñëwaat ci bëgg-bëgg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Moustapha Sy ne sama baat ci kaw Macky Sall dañoo ragal te ba Serigne ñëw teewal sunu loxo lay nekk laas ne njiitu réew mi Macky Sall ak Marième Faye ne dañoon amal doxantu ci banlieue bu Ndakaaru ndax ñu ngoon ca VDN 3 bi ca Malika ca Wakhinane Nimzatt ak ca Yeumbeul Nord yëgle kaay bi ne Macky Sall kay Marième Faye seen gët lañ doon bëggoon xool li am dëgg ci VDN 3 bi lay fa yéene kaay ak laas ne sunu réew li Sénégal amatina ndam ndaxte Soxna Ndaxte Cissé moo nekk champion du monde ci tari alxuraan bi noon amal ca Dubaï l'observateur ne ginnaaw usine bi explosé woon fële ca Diourbel liwum ñi ci faatu nag yokku na léegi dem ba juróom-ñaari bakkan yu ci rot wàlli tamit mbaa jàmm la libération ne ginnaaw koy explosion bi juróom bakkan ñoo ci rot te ba léegi ni amul kenn koo xam ne coupable nga ci mbiri libération yamu ca ndaxte ñëwaat na ci faatu Bassirou Mbaye di imam bi ñu dóoroon ba mu dee ca Pire yëglekaay bi ne ginnaaw coow li lépp imam Mor Mbaye nag génne ko ci daal du yomb déedéet ndaxte yëglekaay bi nee na imam bi nag da cee takk rip ndax moo planifié lépp topp ko ba mu jeex takk te ba gars yi doon def seen jëf ju ñaaw ji ma nga fa woon ñu baaxu jëm ci làmb ja sunu làmb yëglekaay bi ne tey ji nag ci ngoon dina saf sàpp ca théâtre national Daniel Sorano benn altine ñeenti face à face yëglekaay bi ne Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 dinañ jàkkaloo ni ki tey ji Sa Thiès Reug Reug Franc Forza Sokh ak Marley l'observateur ne benn waaye nag moo jër ñaari doomu magam yoo xam ne kon dañoo faatu mu bàyyi ba guddi gas bu mu xool suul la ñoom ñaari ñëpp te amu ci benn autorisation yëglekaay bi ne waa ji nag waxtu mu ngi ci loxo yoon ndax justice fëgg na ko ci kaso bi mais da ngay seet loolu